الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. من حمدت يوم السبت إذ جاء محذي السبت على نبات السبت في المهمه المستصعب بالفتح يوم وإذا كسرته فهو حذا والضم نبت وغذا إذا نشا لربربي. نينا حمدت سنتنا يوم السبت بسب samedi neena bisub gaawu laa sant is ba nga xamee ni jaa dikk na muxdi sibti. muxdi mooy koo xamante si day defari dàll, yani muxdi alxida kuy defari dàll ka nga xam mooy defar a sibti dàllu sibt dàll la xeetu dàll la. ala nabati subti ci gàncaxuk subt kon moom gàncax la koo xamante ni das koy dunde sax. neena fil mahmahi ci àll boo xamante si ni mahmah ñu ngi koy wax àll boo xam ni àll bu sori la bu yaatu, moom lañuy wax al mahmah mu ni tekkeni la al mustasaabi bu jafee soobu. neena bil fatxi buñ ko fatx siin gi nga dégg sabti yawmun bis la, waaw gaawu di samedi ku na am na ko. wa ida kasartahu fa huwa xiza, neena boo ko kasra maska talli suuf dégg sibti loolu aw dàll la. wa dommi suñ ko domma nga dégg a subutu nabtun gàncax la. wa ida af kub dundu ida nasha bu gillee li rabi ñeel la nga xamante si ni mooy nagi àll ya, wala nga ni rab dañ koy wax mbooloom li nga xamante si ñooy ay kéwal, waaye dañ koy wax mbooloom nagi àll. mu ni xaddada fi yawmin sahaama qalbi bi amthali siham ka shamsi tarmi bi suham bi dawiha wallahabi bilfatxi xarrun qawiya walkasri sahmun rumiya waddammi nuurun wa diya lishamsi inda almaghribi. mu ni xaddada néewal na doole, waaw xaddada mooy néewal na doole. boo déggee arab ni la xaddada al mashyu laxma al faras mooy huzilahu, wala anhakahu adaafahu mooy ab dox bi néewal ne doole yaramu fas wi. xaddada mooy néewal na, waaw fi yawmin shaham ci bis bu tàng. saham mooy tàng, bis boobu nee na moo néewal doole qalbi sab xol. bi amthali shiham lam ko néewal doole dafa mel ni ay fitt, waaw ka shamsi mu mel ni jant boo xam ne tarmi day sànni la nga xamante si ni mooy bis suhaami ci leer, waaw mel ni jant buy sànni ay ferñeenti leer bi dawiha ngiruk leeram wallahabi ak tàkkam. mu ni la bil fatxi buñ ko fatxa nga dégg siin gi ñu fatxa ko mu doon saham. neena xarrun qawiya, neena loolu tàngaay wu tar lool la wu am doole, moom la ñuy wax saham. wal kasri buñ ko kasra nga dégg ñu siin gi ñu ne la siham masko tàlli suuf. neena sahmun rumiya, kooku fit lagunu sànni. waaw fa qultu mu ni wa dommi suñ ko domma nag nga dégg suhaam nuurun wa diya, loolu ak leer la ak li nga xamante si ni mooy ak leer. li shamsi ñeel nag jant bi indal maghribi ca jamono ba nga xamee jant ngay sox, jamonoy timis
leer googu moom lañu wax assuhaam mu ni dacawtu rabbi dacwa lima ata biddiawati fa qultu cindi ducwa id durtum fi rajabi bilfatxi lillahi daa walkasri fi lasli ddica waddammi shay'un sunica lil akli cinda turabi nee na dacawtu ñaan naa rabbi sama boroom dacwatan ak ñaan kon daawa mooy ak ñaan lima ata bi diwa ngir lima dikkal ci ak tuuma diwa loo xam ni ay addia la rek ay tuuma la rek ay wax la rek yu ñu woote woo ni amul fa qultu ma wax ni indi duwa kat man am naa loo xam aw ñam boo xam ne defar naa ko ngir lekk ñam muñ defar ngir lekk woo ca nit ñi loolu lañu wax duwa in zurtum nee na am naa ñam bu may defar woo leen ca in zurtum boo leen ma siyaare see boo leen siyaare see fi rajab bi ci weeru rajab waaw rajab benn la ci shahrul muharram yi mu ni bil fatxi buñ ko fatxa daal gi nga dégg daawa nee na lillahi daa loolu ñaan la sunu boroom waaw foofu nag dani lillahi daa waaw daa lillahi mooy ñaan la gu ñeel suñu boroom kay ñaan suñu boroom lay ñaan wal kasri buñ ko kasra nga dégg ak diawatu fil asli dia loolu nee na ci cosaan mooy ay addiaat mooy yoo xam ni ay tuuma la yu ñuy wax la rek wa dammi suñ ko damma nga dégg ñu damma daal gi mu doon duwatun shay'un sunia mbir la mu ñu defar lil akli ngir lekk inda tarabi ja jamono ja nga xam ne mbégte am na nag mu teg ci ni zalaftu naxwa sharbi walam adut an shirbi fanqalabu li shurbi walam yaxaafu ghadabi bilfatxi jamcu sharaba والكسر ماء شاربة والضم ماء العنبة عند حضور العنب نينا ذا الأفتو نينا جمنا نحو الشرب جاء فقوخ بني الشرب بنك وحير بنتنا ميقوح درعا نينا ولم أذت te nee na jegewuma an shirbi wali sama naanu boobu fan qalabu nee na ñoom nag ñu jëm li shurbi ngir naan ñu dëpp ngir naan walam yaxaafu nee na nag ragalun ghadabi sama mer waaw nee na ñu dëpp ngir naan ca sama ndoxum baraze moomu walam yaxaafu nee na ragalu ñu ragada bi saaw mer nee na bil fatxi bu ñu fatxa shin gi nga dégg asharb jamcu sharaba waaw sharaba gi firi guux jamcu mooy asharb wal kasri buñ kasra bokk al kasri buñ kasra shin gi nga dégg shirb maa un shariba ndox mu ñuy naan la kooku mooy ashirb wa dommi bu ñu dom nga shin gi nga dégg ashurb maa ul inaba ndoxum inab la ndoxum raisin inda xuduril inabi ca jamono ja nga xamante si nii raisin am na mun raama sulukal xarqi maa dharifil xirqi inna bayaana alxurqi minhu rukuuba sabsabi bilfatxi ardun waasica walkasri kafun haamica waddammi jilfun maamaca shay'un min attahadubi nee na raama bëgg na la sàkku na suluukal xarqi suubu àllub manding bu yaatu
ma dharifi ànd ak jamonoy xirqi la nga xamante si ni mooy loxoom buy sotti moo xam day sotti deret moo xam day sotti dëtt nee na inna bayaanal xurqi ndaka leerug la nga xam ne mooy ak ndof ak ñàkk a xam minhu ci moom rukuba sabi mooy war wala sóobu àll mbanding boobu nga xam ne àll xeer kese la mu ni la bil fatxi bu ñu fatxa xaagi nga dégg al xarq léegi ardun waasi'a loolu suuf su yaatu la wal kaskri waaye bu ñu kasra xaagi nga dégg al xirq kafun haamia nee na tenq luy dotti la haamia mooy luy dotti yaani saa'il luy dotti di sotti moo xam day sotti dëtt moo xam day sotti deret wa dommi mu ni la suñu domma xaagi nga dégg al xurq nee na jilfun maamaa waaw nee na xurq moom nee na jilfun ak ndofe la ñàkk a xam waaw dégg nga ja xadis ba muy al rifqu yumnun wal xurqu shum al xurqu mooy ñàkk a xam li ñuy wax jëhal jilfun nee na ku ñàkk a xam ne li nga xam ne ma maahu àndul ak moom shay'un dara min at-tahaddubi ci biir waaw ku jilf la